Sabar présente Coumba Gawlo, la grande diva à la voix d'or. projet bi dimbali askan wi ci dundin bu sell ak xàll yoon ngir dimbale ndaw ñi ci seen liggéey Procosoc ci seen lëkkaloo ak PNUD ñooy amal bés bu am solo jégleel ko wàllu ñu ñaax nit ñi ci jàmm ak dundin bu sell ci seen biir muy amee ci Tambacounda samedi yemook 23 septembre 2017 à partir de 10h. Bokki Tambacounda daal di dérouler le tapis rouge à la grande diva de la musique africaine Coumba Gawlo, l'international de la musique sénégalaise borom baatu rus bi. Au programme dina am forum de sensibilisation et d'exposition sur le thème la promotion de la paix et la cohésion sociale, l'appui à la création d'opportunités d'emploi. na ñëpp génn ànd ak Coumba Gawlo ci caravane de sensibilisation bi am bu 10h30 jotee jàpp 13h ànd ak un grand concert de sensibilisation. Mbokki Tambacounda. am ngeen gande kookan la ñu ne Coumba Gawlo ñu ne fan la jëm. Tambacounda ci terrain de la gare à partir de 19h. concert bi nag amul fay dara ci première partie bi dinañ ci ànd ak ay artistes yu Tambacounda ku Ibou Soumaré, Pape Diali, Madou Diali, Maymouna Diali, Adama Sakho, le rappeur Nigidou, Billy Crack, le groupe Diwan Ji. mag ndaw góor jigéen mouvement associatif groupement de femmes bu kenn des na ñëpp génn ànd teewi yëngu-yëngu yooyee ak méga concert bi nga xamante ni Coumba Gawlo la diva à la voix d'or moo ko fas yéene animé à partir de 19h. xam ngeen ni du yomb de jóg leen Coumba Gawlo ngoog la grande diva à la voix d'or toujours copiée jamais égalée c'est elle la voix d'or. L'événement sera retransmis en direct sur FEM FM 87.9.